exemple rek pour c'est monsieur Diagne tey dama leen defal leçon de câblage de va-et-vient. C'est quoi un va-et-vient? Un va-et-vient c'est un inducteur appelé C6 qui permet d'allumer ou d'éteindre une ou plusieurs lampes à partir de deux endroits différents. Okay. Léegi nous allons vous montrer comment faire le câblage. Léegi branchement bi dañoo jël benn fil bu jógee ci suuf bi ñëw branché ko ci va-et-vient bi mooy ci L bi léegi mu am deux sorties va-et-vient mooy navette yi ñu branché ko ci yeneen deux autres navette mooy C6-2 léegi mu desaat beneen L boo xam ne phase la moom la ñuy jël du branché ko ci lampe bi léegi ñu boolee neutre lampe bi ñu branché ko ci suuf bi noonu lañ defee branchement va-et-vient fii mooy C6-1 fii mooy C6-2 léegi damay taal lampe bi ngeen xool ñu koy taal ak ñu koy fay léegi taal naa lampe bi léegi mun naa ko fayee fii wala ma taalee ko fii fayee ko fii C6-1 ak C6-2